في الأعداء في البر والمجاد هلا وسهلا وترحيبا للأعداد يا خير ضيف الأعداء في البر والمجاد هلا وسهلا وترحيبا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke Borom Touba barke Borom Touba barke Maam Cheikh Ibrahima Fall mbokk jullit yi mbokk taalibe yi yéen ñi safoo seen Ifada TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal si seen ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen biir émission diwaanu ndongo yi tey nag diwaanu ndongo yi dafa ñëw àndaat ak yéen ci seen biir dafa ñëw àndaat ak yéen ci li nga xam ne mooy liggéeyu seen bi comme ni ñu ko doon waxee rek saa su nekk waaye tey nag dafa ñëw ànd ak suñu jëwriñ suñu xarit suñu magum taalibe jëwriñ Sadikh Ndiaye di ko jaajëfal bu baax a baax ci li nga xam ne moom lañu nangul muy ànd ak ñun ci liggéey bi nga xam ne moom lañ bokk di ko nuyu bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam di ko jox tamit mu nuyoo li nga xam ne mooy mbokk téléspectateurs yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu mbokki taalib yëpp te di leen ziar bu baax di jiital ci nuyoo bi nag sëñ Cheikh Mountakha Bassirou di ko ñaanal suñu borom yàggal ko lool ci moom wér di ñaanal tamit sëñ Saliou Mbacke yàlla na suñu borom yokk leeram ci taas suñu barke di ñaanal mbokki taalib bi yëpp te di leen ziar bu baax di jaajëfal nag waa Ifada TV ñi xam ni tey ñu dalal fi fas yéene ñu waxtaanee mbirum taalibe bi fii ci dëkk bi rek biir ginnaaw raay soxna Fatou ñu ngi koy nuyu mook ñu xam ne moom la àndal ñëpp di nuyu mbokki taalibe bi yëpp di leen ziar di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex. incha allah amiin jërëjëf jëwriñ ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax xanaa dañuy xuus daal di jàll ci liggéey bi nga xam ne mooy yëkkati tey ci kaw loolu dañ lay laaj jëwriñ kan mooy jëwriñ Sadikh ak maanaam lan mooy objectif am ci li nga xam ne moom la dugg muy liggéey Sëñ Tuubaa bi bismillah jëwriñ. waaw ñu ngi dellu jaajëfal mbokk yëpp di wax nun as ndongo lañ rek bu xeebu sax ci ndimbalu suñu borom ndimbalu Seexul Xadim ci li ñu tàbbee ci biir liggéey bi wante nag fekk nag ñu judd nag fekk suñu baay yeeg suñu ndey yeeg suñu maam yëpp nekk ay taalibe loola tamit ci lañ nàmpataloo ba fépp foo xam ne yàlla dogal na mas nañ faa nekk rek di xeeñtu nag sëñ bi rek ak nekk ci waar woowu rek moom moo nekk suñuy tey ak kuñ ko mën a àndal ci ànd boo xam ne bu jekk rek dañ la fexee nuñ la xeeñtu. macha allah jëwriñ am na solo léegi comme ni ma koy tàmbali waxee maa ngi naan la jëwriñ Sadikh kon jëwriñ Sadikh dañ leen laaj sa liggéey bi ñu naan liggéey Sëñ Tuubaa ci biir ginnaaw raay ana ci kaw ban anam nga ko jaarale maanaam dangaa yor daayira wala sa biir kër nga ko yemale. waaw liggéey bi di ci ndimbalu Sëñ Saliou Mbacke ci ndimbalu Sëñ Saliou ndax xam nañ ni nun bi ñuy sos daayira ñi gën a bari ci ñu xam ne ñu ngi doon sos daayira amoon initiative ba dajale mbooloo moom léegi nekkuloon ñu xam ne sax dañoo demati daara ji ñañ ko bokkaloon ñëpp dañoo jàngoon français mu am benn mbokk mu baax ndeysaan fekkoon na fañ doon yaxantoo ca marché ba mun nañu ay taalib fuñ nekk dañuy fexe nañ fa sosee daayira loolu dafa bokk ci seeni mbir fekk nag ay xale yu jigéen ñu ndaw ak ñu mag rek ñoo fa nekkoon ak gone yu ndaw ñu góor ñi léegi ñooñu ay muskaalaf lañ ndax loolu 96 la woon 95 la woon léegi ñooñu ay muskaalaf lañ ñu ngi ci biir daayira bi xam naa buñ ci jàllee ci kanam dees na ko leeral wante nag loolu laa lay wax ne ndimbalu Sëñ Saliou ndax boobu xam naa ne moom moo tàbbal ci li tax ñu am pas-pasu def loolu waaw ndax jamono yooya mi tombeek mi doog di ñëw ci xilaafa gi yàggul dara mu laajte woon nag gone yi suñu war a def ci ñoom dara te xam nga kàddoom googu mu doon wax yàlla dimbali nag bañ dajeeg moom ñu sosu daayira ci mois de novembre 95 mois de mars 96 ci lañ koy dem jébbal daayira bi wutu tur mu jox ñu Miftaahu Saada boobaak léegi nag daayira bi mu ngi ci ay yëngatoom macha allah te xam nañ ni moom mu ngi ci suñu wet ci mu nekk mag ak mu wuutee waaw. macha allah jërëjëf kon su ma déggee si biir wax maanaam 95 ba léegi yéen a ngi doxal daayira 95 ba léegi kon yaakaar naa du ñaari fan du ñetti fan tey du ñetti weer tey du ñetti at ci misaal comme ni ñu ko mën a waxee kon maanaam lu yàgg la ñun buñ ci mën a wax lu bari wala boobu fekkee wuñ ko kon jaajëfal la ñeel na mboolem koo xam ne tey ndaw ma te liggéey Sëñ Tuubaa ci kaw loolu nag dañ lay laaj maanaam sa daayira boobu noonu di Miftahul Sahada ana tey ban njariñ wala ban résultat ngeen fi indi tey fi biir ginnaaw raay.
résultat bi bari na trop ndax bari na ay daayira yu bari yoo xam ni fii lañ jógee ci biir daayira bi membre yi fi nekkoon mu jàgg ñu génn war a yaatal liggéey feneen muy fii ci biir gox bi ak yéen ci yeneen ci bitim réew ndax gone yi nekkoon ci biir daara ji sax ca doon fi yëngu biñu demee ci àll bi sax dañoo dem sos daayira muy ci Espagne ak Italie ak France bari na fi ñu xam ne génn nañ fi ñu génnee foofu ñoo fa nekk jëruñu daayira ci biir gox beet loolu xam naa ne am nga ci seede te bi set nga dégg ko ginnaaw yàlla bu fekkee ne am nañ xeeñtu sëñ bi rek ci ginnaaw yàlla ay yëngutu daayira boobu ci lañ ko xeeñtu même buñ ci mus a bokket leer nañ jaar na topp yoon woowu kon xam nga ne sëñ Tuubaa yaatal na ko. macha allah jërëjëf yaakaar naa leer yi am na solo lool te tamit neex naa dégg itam ndax ku ci nekk loolu ngay ñaan liggéey sëñ Tuubaa ba jëri ci njëriñ waaye tey jii ku nekk bi ginnaaw raay ràññee na la def nga fi daara ju mag macha allah yàlla na yokk comme ni nga ko waxee rek liggéey sëñ Saliou moo leen tax a jóg ndax mission mën naa jàpp ne ay missionnaire sëñ Saliou ngeen ndax dara gonta rëy nit jàpp sa loxo wala nga sukk ci kanam kilifa nga joxo turu daara sas la liggéey waaye tamit di la jaajëfalaat bu baax a baax donte sax mateew ma ko waaye tamit sama xol sedd na ci ndax mën naa cee seede ndax bu dee ay at def naa ko sa daara jooju jaar naa fa yàgg nga wax may dégg ñëw naa nga dalal ma sa daara yàgg nga maa jox micro may wax kon yaakaar naa li nga naan tàggat ndaw yi lu wér la li waale sama mag sama xarit Talla Mbaye moom mi nga xam ne moom yombaloon liggéey bi foofu di ko jaarewaat bu baax a baax di ko jox wàcc waaye ak mboolem koo xam ne mi ngi biir daara Miftahul Sahada du ma fàtte Jorin Badou Fall moom tamit sama mag la sama xarit la dañuy jàppalante bu baax a baax ci biir daara bi ci kaw jàppale boobu nag dama lay laaj ci biir daara ji ndax am na social. social moom ay taalibe dekk rek wala ay jullit nekk fa rek social farata la ci ñoom social farata la ci ñoom loolu nag xam naa ni moom mënee su caa fab loxo di ko teg mais loolu moom ña fa nekk mën nañ seede ne social bi moom mu ngi dox bu baax a baax te ñun sax suñu jëf ci loolu la gën a dem suñu yitte ci jëf la gën a dem ci jëf la gën a dem loolu ngay wax tamit ci daara jooju ak comportement gone yeeg yooyu sos nañ daara def nañ daayira ba mu dem bu tolloog 10 ans ñu doog di am daara bu jàngal alxuraan keroog bi ñu demee di ko tàggu Sëñ Saliou daf nañu da ngeen koy yeexe waaw loolu la ñu wax ñu xam ni loolu suñu liggéey ci njàng mi tamit xëy na famille yi jàpp nañu sax kiy jàng alxuraan sax day am lu mu tardé ba def na sax léegi duñ ko mën a dugal ci daara ji pour mu jàng. waaw jërëjëf kon maa ngi jégalu baax ci dog bi ma dog waaye ci kaw loolu dama lay laaj ndax daara ji nga xam ne moom ngeen di jàngee am na ay élèves am maanaam am nañu jàng nasaraan. bari na ñoo mën ci école yi nekk ñi xam ni ñoom ñoo gën a constant ci liggéey ci jàng moom te jox ko fula ñoo man foofu te ñoo man bon demee ci école ñoo man ci alxuraan ji ñoo man ci école kon xam ngeen ni alxuraan yàqul kenn dara te loolu bari na fa xale yi yàlla dogal na danaa am ko xam dinaa ko sant ku ñuy wax monsieur Diouf mu nekk enseignant ginnaaw raay bari na ci ay xale yoo xam ni boo ma sant dugg ba dem ba wàcc 3 ans yi xam ne moom ngay am ci daara ji ba war fee wàcc alxuraan léegi dina ma lijjanti pour nga mën a dem ci enseignement bi bu doy da ngay commencer par C1 sax nga tàmbali fi pour dabi yeneen at yi nga jabe woon mais ñooñu buñ demee buñ ñëwee ñooy man xale yi fa fekkoon parce que yàlla dogal na tàggat na leen ci alxuraan pare ci ku ubbeeku ci alxuraan xam nga ne yàlla ubbi na la waaw loolu moom. macha allah kon jëwriñ dañuy ñëwaat tamit ci biir question yi maanaam comme ni nga wax ne ñi jàng alxuraan ñu ngi ci nasaraan si di jàng waaye ci kaw loolu yaakaar naa daara boo ko waxee ëmb na lépp waaye tamit des fois mu mat a leeral ndax daara yi ay góor yàlla kese fi nekk wala am na ay soxna maanaam ña fa nekk seen âge fan la commencé ak fan la yem. waa seen âge nag léegi mi ngi commencé ci diggante juróom-ñaari at ndax waa 7 ans lay tàmbalee ndax léegi am ni daan wax ne Sëñ Saliou sax boo ko mësaan indil xale boo xam ne sax eggul ci at yooyu léegi dana téye ba atem mata dalal alxuraan mu dalal la wante nag loolu ci ñu xam ne ñooy jàngale ñoom du at yi kese léegi-léegi day ñett nit ki sax léegi xam ne kii yaakaar nañu ñoom lii kii xel mi dafa taxaw ko dañ la bàyyi foofu ci biir mbooloo ba keroog suñu borom dogal ñu xam ne kii léegi mat naa dalal dugg bindal ñu bindal te loolu am naa ci ay épreuve yu bari yoo xam ne gis naa ko yéen gone yi système jàngale la macha allah maa ngi nuyuwaale sëriñ daara yi fa nekk trop ndax lu mel ni sëñ Ibrahima Gueye ay sëñ Abdoulaat Ñang macha allah ku am yitte loolu la ndax ñu xam ni
xamuñu woon lan moo xam ne am njàngalum alxuraan nga ñoo yore leen daara boo ci amul jiite ci man cee taxaw ba mu baax du baax te ñoom macha allah képp ku fi mu mas a jaar rek kontaan nga sa kilifa kontaan nañ ñu ngi leen jaajëfal ñoom sëriñ daara yi fa nekk di jàngale. waaw comme tey jii jëwriñ damay dégg ñu naan par exemple xale bu nekkee daara yoru benn jikko bi donte sax am na jikko yoo xam ne mënu ñàkk ci xale donte sax daara bi muy def kéem kàttanam maa ngi dégg ñu naan daara ji nga nekk da yaru la ndax tey jii foot boobu daara ja la wala kër ga la. loolu xam nga dafa gudd nag ndax xam nga nit ndey ak baay da ci am solo xam nga aaya alxuraan boobu ñuy wax naan pàkk bu rafet jiw pàkk bu set jiwu rafet gàncax gu naat léegi daf ci am de wante nag léegi ci biir liggéeyu Sëñ Tuubaa nag am na baatin da nga gis ko xam ni fa mu jaar léegi day xaw a doy waar sax ci loolu wante bu ñëwee ci Sëñ Tuubaa dana ko defar ba mu jekk ba xam ne képp ko gis rek dana ko mën a consommer waaw loolu moom na leer ñëpp xam naa ne aaya boobu moom wér na waaye nag Sëñ Tuubaa moom loolu moom macha allah yàlla dimbali na ko ci ba lépp ko xam ne tënku na ci moom boo ñëwee ci moom mën naa defar ko xam ne moom dañuy jëlee sax diggante ndey ak baay. maanaam kon bay bu ñu téeméerwaat li mu wax rek ñu ci appui waat maanaam waajur lu am solo la ci doom ndax yaakaar naa sa doom ji nga jur warulaa mën a ta ba nga ne du ma ko mënal dara naa ko jël yëpp ko sëriñu daara ba ndax yaakaar naa waajur yi ñoo taamu système boobu dañuy dem ba seen doom mënatul leen dara bàyyi leen ci mbedd bi ñuy taxawaal def lu leen neex tax na ko sudul noonu ñu nañ ko jël yëpp ko daara ja bu ko defee bu sëriñu daara ba jëlee am ay gàllankoor yu ko ca fekk ñu teg ko sëriñu daara ba kon ñu xam ne loolu nekkul sëriñ maanaam du sëriñu daara bu ma ko war waaye waajur bi rek kon waajur bi ci nekk tamit maanaam am na loo xam ne ni ci yow te yaa ko war a def sa doom muy yar gi ak teggin gi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. loolu moom dama la ciy dëggal lu bari loo xam ne am na ci sama kanam yar yi dafa am ñaari parti bi sëriñ da ci am bi ka ko jur ñun ñu xam ne dañoo daara yi xam ne dafa nekk ci biir ko ñu xam ne ñu ngi dëkk ak yi ak ñi xam ne waajuru ndongo yi da ngay gis ko xam ne dafay am melokaan boo xam ne léegi bul dóoree sa ndax ku jàngale da nga dóor ku jàngale da nga jubbanti benn bis sëriñ daal dafa maa wax ni ma kooku dafa ñëw laaxaar si man ni ma sama doom nangam ak nangam dem naa fa di wax ak kooku wuyu ma mu ni ma kii duma ko wuyu ndax bu ñëwee attaqué ma ci kanam doomam bu na fàtte ne yar bi maa moom ñoo ko seq ni ko jubbanti waree man mi di ko jàngal tamit dafa du jàng rek moo war ci moom jubbanti moo war mais su ñëwee mu attaqué ma ci kanam gone gi bu ëllëgee xale bi du ma wekk ba mu mën ko li ma ko bëgg a def ci moom duma ko ci mën a def moo tax moom dama préféré sax su ma nee téye doom téye doom. waaw loolu yaakaar naa gàllankoor la waaye tamit jëwriñ dama lay laaj maanaam daara jooju ndax waa ginnaaw raay kese ñoo fa nekk wala am na ñoo xam ne jóge nañ ci ay dëkk ñoo doon ñëw ne fa. waaw daara ji am na fa ay xale yoo xam ne Touba lañ jóge seen papa seen baay ñu ngi yëngatoo fii. Touba waaw ñu ngi dëkk Touba di yëngatoo Ndakaaru gis nañ ni léegi xëy na doom ji jege ko fii moom moo ko gënal. ba am na ko ca xam ne sax mi ngi tudd Ibra Mut Joxaane papa mi ngi tudd Ibra Joxaane léegi su fekkoon ni ren ji sax bu du woon confinement bi ñu ak état jamono ji léegi ren ci weeru koor bi la waroon na tari waaye ci la waroon tari te ci fii ci daara ji ci la jàngee fi la ñu ko dalee baaba fii mu toll nii bari na fi ay xale yoo xam ni nekk du ginnaaw raay kese ñu ngi Kastoor ñu ngi dëkk ay Kër Mbay Fall seen waajur ñu leen fi indi ni commencé guñu vraiment di internet xale yi mais am na xale yoo xam ni mën a guñ nañ fa nekk ba keroog ñuy gën a yaatal liggéey boobu. waaw maanaam su ma déggee sax biir wax maanaam seen bët teg ngeen ko ci mu nekk internat. macha allah yàlla ko sëñ Tuubaa def waaw loolu yàlla ko sëñ Tuubaa def ñu fàttali ne mbooloo mi ne ñu waxtaanee li nga xam ne mooy daara ju nekk biir ginnaaw raay sama jëwriñ léegi dafa wax ne am na xale yu jóge biir Touba ñëw di jàng see fii ginnaaw raay te ñu xam ne ginnaaw raay ku ci nekk image dafa yàqu woon ci lu bari kon tey ji bu ñu demee ba am fa daara te xëy na nag moom lañ invité tey waaye am na yeneen ak yeneen yi fi ne waaye tamit nag sag la ci ñun ñi nga xam ne ñooy jeune si ginnaaw raay ñu am daara joo xam ne tey ji fi la ñuy jàngalee alxuraan di fi jàngalee xasida di fi yar ay doom aadama di fi yar ay xale di fi yar ay tuut tànk rawatina tamit ñi nga xam ne ñu ci école yi dañ fay jàng nasaraan dañuy jàng alxuraan kon loolu yaakaar naa yàqul leen dara seen jàngu nasaraan di joxaale conseil tamit di nga xam ne ñooy parents yi ñu bàyyi seen doom yi ñëw ci daara ji daal di jàng sàkku xam-xam ndax jëwriñ yaakaar naa ku ci nekk ci lii rek yaa ngi ci leneen te nekk ci liggéey Sëriñ Tuubaa jàng alxuraan dafa gën lépp lu dul moom ci ko loolu nag dama lay laaj ban conseil nga mën a jox loolu nga xam ne maanaam mooy jeunesse bi nga xam ne ñoo jublu tey ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi. jeunesse bi conseil bi ma leen di jox moom mooy ñu fexe am occupation bi nag lépp nekkul ni fexe ñu nekk ci daara yi xale yi ñoom bari nañuy waxtaan ñu yor daayira yi léegi dama leen di wax ni leen man moom xam naa ni
am na yenn jotaay yu xam ne mutuma ko toog mais yéen ñi xam ne yéen a tolloo gone yi ci diggante 17 ans 18 ans jëm 25 ans xale yi kenn ku ci nekk yaa war a mën a convaincre sa morom pour tabal ko ci ndax gis naa ci yéen jikko ju xam ni leer na ma ni ñii bu ngeen leen jëlee dañuy ñëw ci bu ngeen leen fa bàyyee dañuy am benn occupation ci bu ñu demee benn occupation boo lëgee li ngeen tàmbali da yàq te gis naa ni macha allah wax dëgg yàlla foo fi dem koñ boo fi dem léegi yaa ngi fekk daayira muy foofu. jokkoo bi xam naa ni laajoo ma ko sax mais lu jëm ci jokkoo yi am bokk naa ci jokkoo bu xam ni yàlla dogal ni mën naa ko jiite fukki daayira ak ñaar ngi ci mais boo fi xoolee diggante xale yi diggante de commencé ci fukki at ak juróom la jëm ci 25 ans ñoom ñoo ci nekk kon nag ñooñu man instrument la ci man fii léegi xale yooyu ñu fexe ñu récupérer seen morom yooyu ba fexe leen a tàbba ci biir liggéey parce que ñoom mën nañ. macha allah di yaakaar naa suñuy xel dafa gisee ndax maa ngi doon jëm ci loolu maanaam bëggoon laa laaj ana tey jii ban initiative ngeen am wala tey jii daayira Guinaw Rail bi ndax booloo ngeen wala am nga lu projet boo xam ne tey jii yéen a ngi koy tëral fii Guinaw Rail. comme laaj nga ma ko nag dinaa ci mën a dem daayira yooyu jokkoo bi li xam ne moom moo nekk yitte yi moom mooy ñu fexe ba am fi kër ci biir Guinaw Rail gi lu xam ni des ko def institut boo xam ni léegi des sa mën a jàngale léegi kii yu mag ñi waaw jàngale mag ñi surtout nag Cheikh Khadim ndax nun loolu kese moom lañuy xeeñtu xam ni moom moo nekk moom lañ diir te yàlla nañ ko jàpp incha allah ñu sant waa ko nekkal mu nekkal la jam na ci yaakaar baax ku diir doo jam dara waaw te gis naa pas-pas yi fi nekk pas-pas yu dëgër la te xam naa ne loolu buñ ko bokk ànd léegi damay wax nag toujours nii léegi ñu bokk daayira rek nekkuñu ay mur ci dëkk bi mur yaa ngi ci biir kër yi toog am na ñu xam ne seen yitte mayu leen pour ñu bokk daayira am na ñu xam ne mënuñu ko waaw ndax loolu yëpp ci biir liggéey bi la nekkul ni ku bokk daayira rek amoo pas-pas am na ñu xam ne seen pas-pas c'est macha allah te ñu ngi toog jàpp seenu jàmbur ñooñu nag ñu ñuy dégg képp ko xam ne rek léegi mën nga ñëw nga bokk ci liggéey booba ca fexe ñu ci jàppala même bu fekkee ne doo nekkoo ko xam ne kuy ñëw daayira tamit léegi nga jàpp ci liggéey yow ba ñu mën a am kër Sëñ Tuubaa goo xam ne mën nañoo yaatal njàngale Sëñ Tuubaa waaw loolu ñu ngi koy ñaan nag képp ko xam ne yaa ngi taalib rek di julli ndax loolu dana am rendement dëkk. macha allah jërëjëf yaakaar naa leer yi am na solo lool te tamit li ngeen def noonu ci biir Guinaw Rail yaakaar naa am solo la ci kaw loolu damay laaj maanaam daayira yi ndax bari na takku na. daayira yi bari na daayira bari na trop. daayira bari na trop dem na ci fukki daayira ak ñaar xam naa dinaa ci lim yenn wante daayira yëpp bokkuñu am na yu fi nekk yoo xam ne bokk gun jokkoo. maanaam ñoo jóge ci ay ñu jóge fii ñu jóge fii. ba ñu xam ne ñu ngi biir Guinaw Rail daayira yi fi nekk ci Guinaw Rail ëpp na lool de. maanaam Guinaw Rail ñu koy déggee am na daayira mën na 12 daayira fukki daayira ak ñaar. ñoo ci bokk. jokkoo bi. am na ñoo xamante ni bokkuñu. am na ñu xam ne bokkuñu te ñooñu dañ bokk si. incha allah. dañ bokk si ndax ñun ñoo bokk lu ñu wër rek dañoo xamagut lan mooy objectif rek mais bu leeree ci ñoom waaw ca loolu sax moo baax ndax li gaaw a dugg li muy bon gaaw a génn ko moo ko gën a bon kon nañ saytu ba xam léegi pas-pas bi lan la ñu doog di ñëw ñu ngi leen di xaar nag waaw ku ci bokk guddi ñu ngi lay xaar waaw. liggéey Sëñ Tuubaa moom yaakaar naa duñ ci woo kenn muy gàntal xëy na ñi dañoo jot leen ñu jot léeguñu rek te yaakaar naa incha allah lépp dina am ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax jëwriñ waaye ci kaw loolu sa daayira ndax am na ay soxna. waaw macha allah ñu ngi nuyu bu baax soxna Wali Faye. waaw ñu ngi koy nuyu jàmbaar la soxna Asu Jonn waaw man bu ma doon fekkoon damay am taalibe séeréer moom lay wuti ñooñu maa ngi leen di sant bu baax xam naa dañ ma dégg macha allah borom pas-pas yu wér lañ nekk ay jàmbaar ñëpp nag daara yi moom soxna yi ku la ko gën a bari rek moo la gën a dox daayira soxna. déwlin macha allah dogguma la waaye bu njëkk maanaam du ma ne bu njëkk sax ndax misaal ci man rek da ngay doog a dugg ci daayira ba nga ci doog a jokk ba ngay doog a laxasaa yaakaar naa lu metti la woon ci waajur yi ak ci mbedd mi ndax di nga dégg ñu naan la da ngay màggatal sa bopp di nga dégg ñu naan la gëmoo li ngay def di nga dégg ñu naan la nangam sangam moo tax nga dugg ci di nga dégg ñu naan la lii du wéy ndax mënoo ko ci kaw loolu nag jaral na nga jox conseil ñi nga xam ne ñooy soxna yi ci ñi nga xam ne ñu ngi ci daayira ji laxasaay di góorgóorlu nga gën leen a jaajiwaat ci kaw li nga xam ne mooy liggéey Sëñ Tuubaa bi. non liggéey Sëñ Tuubaa bi nag gis nga ndimbal la de ndimbal sëñ Bàmba mooy dogal nga tàbb ci liggéey boobu waaw bu fekkee ne moom moo la tànn dara du yàq sa yoon
loolu moom nañ ko xam waaw loolu daal laa gëm daan di jox ay jumtukaay waaw daal xam naa ne yaakaaruma ni daal yooyu ni wax noonu yëpp ay mën naa tax a wàññeeku ko xam ni léegi sëñ bi tànn na la pour war a dem. alhamdulilah. alhamdulilah bari ndax léegi loolu histoire la sax xam nga maam Cheikh Ibra Fall xam nga moom moo xàll yoon wi wante dégg ngeen histoire yooyu xam nga nit ñi dañoo def ne sax daa antu ko akum xelam wante kenn doo nga muus muy maam Cheikh Ibra Fall moom rek a muus bu dee muus moom kese la. maanaam daal su ma déggee ni nga waxee moom yoon bi yombut te yaakaar naa liggéey Sëñ Tuubaa tamit képp ku la ko yombalal rek kooku mooy sa noonu. dina rek moom bu fekkee ne dëgg laa nekk ci yow pas-pas amul lu ci jafe xam nga defantu moom moo baax defantu moom doo dem fenn mais bu la pas-pas dugalee pas-pas moo lay jàllale amul ay yenn yëpp ay naxe la koo ci gis mu def nii rek xamal ne dafa nekk ci ndax fekk ndax sa bopp la. ndax Sëñ Tuubaa moom ci li muy def na ko pare ba mu taxawee ci loolu daa wone moom ne wul kenn sax moom wul kenn de daaw xool tëgg yoon wi mu jaar ba mu jekk mu xam ne moom fii moo di yoon war cee dem léegi nit ñi dañuy xool mu jekk rek ñu fekk ko fa keneen tamit noonu la loolu dong moo fa génne nit ñi coow li mu bari yëpp kenn ku nekk fu nekk toog naa Sëñ Tuubaa lu baax dong la wone newul kenn ñëwul fekk si ma ni ñu topp ko waaw. macha allah Diop yaakaar naa waxtaan bi am na solo lool waaye nag yaakaar naa li duuf ci nag moo xajul ci li xëy na dañ koy xaw a tënk rek ci lu gàtt maanaam daara jokkoo boobu noonu ñu doon wax sànq dañ ciy ñëwaat di leeralaat maanaam doonul tey ji sa boobu émission waaye day doon loo xam ne tamit du yella la ñu beral ko émission boppam leeral ko mbooloo mi nga xam ne ñu ngi suñu ginnaaw wala tamit àdduna bi nga xam ne ñu ngi teewlu ñu wane tamit li nga xam ne mooy liggéey waa ginnaaw raay bu ñu liggéey ci liggéey Sëñ Tuubaa bi ñu yaatal ko bu baax a baax tey nag dañuy jaajëfal suñu jëriñ bi nga xam ne moom lañu àndaloon ci liggéey bi mu jóge ci daara Miftahul Sahada nekk biir ginnaaw raay indi daara jooju nga xam ne moom la fi teg muy dimbali ndaw ñi di dimbali soxna yi di dimbali tuut tànk yi waaye tamit di dimbali waajur yi ndax yaakaar naa ka la yaral sa doom kooku mënoo koo fay kay jël alxuraan di ko def sa bopp doon kooku amoo payam kon ñun liñ def leen di leen ñaanal kàttan ak mën-mën gën a yàgg gën a wér barke xasida yi ndax yaakaar naa lépp lu ngeen def rek ñu ngeen ko defalal waaye tamit nekk ci yoon am say mag yu la ciy teg dafay yombal yoon wi kon yéen yaakaar naa jaajëfal leen yomb na lool ci kaw loolu faaw tamit nga jaajëfal ñi nga xam ne ñooy ustaas yi nga xam ne ñoo teg xale yi ci yoon bi ak jëwriñ yi nga xam ne ñooy jàppale xale yi. waaw bala soxna Fatou bala maa ñëw kilifa yi nañuy topp seen doom yi ku la tàggu ni la maa ngi dem daayira na nga xam ci li muy topp lan la ndax ñi xam ne ñu ngi mbubboo sëñ bi ca joxoon ci sëñ bi daa bari de loolu surtout maa ngi dem daayira ku ci jóg dem daayira da nga xam fi mu dem fu mu doon ak fi mu jot kan la ndax ànd ak nit mu bàyyi sa ndeyam ak bàyyam kooku nekk Sëñ Tuubaa fu mu mën a doon dalay nax. waaw bii maa ngi ci kaw doguma la ndax lu am solo nga wax ci biir daara bi damay laaj ndax yow sa njaboot ñu ci biir daara bi. sa njaboot ndax ñu ci biir daara bi. sama njaboot mi ngi ci biir daara yi waaw yow xam nga leen Fallou xam nga ko xëy na sama doom benn doom bu jigéen moom laa yor ko xam ni moom peut être xëy na activité am la jàppoon ni nii waaw mais gone yu ndaw yi ñëpp ñu ngi ci ñëpp sama njaboot ko waaw samay soxna ñëpp ngi ci xam naa ne yow xam nga li ngay laajte sax wante noonu da ngaa bëgg ma tudd leen wante dinaa leen tudd ndax ay jàmbaar lañ ku ma jàppale ci liggéey la ñoom ñëpp samay soxna ngi samay doom ci macha allah ndax yaakaar naa point bi mu waxee dafa am solo moo tax ma laaj la loolu ndax tey jii ñun ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi sax benn côté suñu waajur bu ñu jàppale ñoo leen war a jàppale ndax tey jii dafa diis loolu nga tàggoo damay dem daayra dem liggéey Sëñ Tuubaa jaar def leneen yaakaar naa ku xamoon la ci biir doo ko def ndax tey jii kat tàggoo na damay dem liggéey Sëñ Tuubaa damay dem daayra jaar fenn ndogal bu nekk mën na la cee fekk. kooku de ko def yaa ngi waxuma la sax war sa bopp mais yaa ngi war kuréel ga nga bokk waxuma la war sa bopp ak dëng te ku ko duggaale ci daayra waxuma la war sa bopp mais kuréel nga bokk sax ndax dana am tuuma yoo xam ni buñ koy wax duñ ko wax yow kese kuréel nga bokk nga tuumaale na ko nit ñi sóoraale. daara ja nga bokk. daara ja nga bokk yaa ngi leen yàqale seenu der xam naa nag jubal ñëpp moom mënut a yomb wante nag léeg-léeg nga gis loo xam ne moom waaw. Sëñ Tuubaa moom mooy am taal bu nekk loolu moom lu wér la moom waaye nag damay faral di dégg waxtaankat mu ne Sëñ Tuubaa maanaam bu dee moom géej gam demoon ak coono yam dëkk ak maanaam dëkk yam demoon jafe-jafe yam ca def lépp mën na koo jéggale waaye lenn rek la mënut a jéggale muy taalibe bi nga xam ne dañ koy xool di gis ci moom sikk bay xeeb yoonu murit kon yaakaar naa loolu dis la te tamit loolu lu mat a bàyyi xel la maanaam damay dëggale jëriñ wax rek képp koo xam ne jub nga ngir dem daara nga la na nga suturaal sa bopp suturaal say waajur suturaal jëmmi daara da nga bokk daal réputation bi nga xam ne tey ji day daw maanaam ñu yem ci daara yi
bu jeexee jeex na bu dee tamit dana am feneen fu ñu bëgg a dem ñu tàggoo foofu te ba daara ji kon jëwriñ yaakaar naa conseil boobu rek jar na conseil jaratu may laaj beneen conseil ci xale yi waaye nag ñi nga xam ne ñu ci mbedd mi te egg seeguñu jëwriñ ana la nga leen di wax. ñooñ de moom dafa laaj rek dem fekk leen rek dem fekk leen Sëñ Tuubaa yëmtal leen de koo ci gis rek te nga leer ne mën nga koo indi da ngay dem indi ji ko wax boo léegi dana ko lay yow de dana ko leer yow loolu moom boo gisee sab xarit booy jëflanteel da nga fexe ba na nga fexe naxtaan ak moom ba xemmem loo ko yoon waaw. waaye ci kaw loolu dama lay laaj ndax 95 ba léegi daara jooju yaa ci jëwriñ. waaw jàpp jëwriñ 95 ba léegi jëwriñ moom doon ko yomb na am yombul. waaw yomb na kay defewut yow doxaloo dara di Sëñ Tuubaa doxal lépp. waaye tamit xaw naa gis benn côté. déedéet man de diisaluma ko. ndax li tax diisaluma ko moom mooy man xam naa ne du man maay décider du man maay doxal léegi ñi topp sa ginnaaw kenn ku ci nekk boo waxee mooy la defal naan kenn dong la jàppee mu Sëñ Tuubaa. donc dañ lay jox war ma jo xam ni da ngay xam ne xel damaa yaakaar ne sax man sax dama yaakaar ne man yelloo ma ko dama yaakaar ne yelloo ma ko ba daal moom daal alhamdulilah. tëdd si xanaa sant mbooloo mi ñu fa àndal rek ndax lu xam ne bu fekkee ne da ngeen a war a boo taxee ne nañ def njàngam ñu ngi yàkkamte ba loolu mu daje bu fekkee ne dañuy wax ni nañ fexe ba am nangam am dañ fexe ba loolu nañ ko amalee léegi ca boo ñëwee defal fii ak yëkkatil tegal fee rek nga jëlee loolu ku ko yàlla dimbale war ngaa sant yàlla de loolu de méttiwul. maa ngi jégalu baax dagg bi ma dagg waaye tamit man laa jàll mi temps sax dañu wax ñoom dinañ faral di génn maanaam dañuy màggal wala dañuy gàmm wala lañuy def. ñoom sant Sëñ Saliou lañ leen sant Sëñ Saliou macha allah sant rek dañoo war a sant Sëñ Saliou ndax ñun dafa ànd ak ñun ci zaahir ànd ñu ci baat léegi am na doxalin yoo xam ne sax yëpp neexut a leeral wante leeral nañu moom mi ngi ci fii ca bañ koy teg bët ak bañ ko tegul bët yëpp mi ngi ci suñu loolu moom lu leer nañu waaw suñu daayira bi nag moom duñ ko génnee de temps en temps rek léegi ñu am benn mbokk mu xam ni léegi day dem ñu dem siyaare ko wante nag lu ci gën a bari yëngatu bi ci biir daara léegi xam naa ne nag li ma fàttee ci bi may tàmbali moom mooy am na ñoo xam ne yàlla dogal na bi ñu sos daayira bi ñu bokkoon ànd liggéey bi suñu borom moom de ñu ngi ñaan yàlla na leen daje ak njégul suñu borom képp ko xam ne ñu nga àndoon liggéey bi rek te yàlla du moom la ci diggante bi rek ñu naan yàlla na suñu borom yàlla nga daje ak njégul suñu borom ci bak suñu saa ndax am ngeen ay événement yu ñu ngeen taxawal ci biir Guinaw Rail wala ngeen génn ay événement maanaam ay cant wala ay ziar wala ay màggal. waaw moom de at mu jot daan dajale at yi loolu moom bu dëkk bi xat-xat nañ am dajale jox ko fi nekk Sëñ Tuubaa ndax loolu nag waaw mooy yëfi daayira de liggéey Sëñ Tuubaa bi daayira yi boo dee da ngay liggéey rek di def sa biir koñ ay cantit loolu yë sa bopp rek la mais li nga dem fee dem ci addi ji nga dajale seen ñaq dem jox ko loolu mooy liggéey bi loolu moom dama ci soññ mbokk taalib yëpp daayira ku si daayira ku nekk na koy fexe at mu jot ak lu mën tool rek ñu toog suñu ñaq di ko jox ku nekk Sëñ Tuubaa am na solo waxtaan bi yaatu na lool kontaan nañ bu baax a baax ci li nga xam ne mooy kàddu yi fi jot a rot am na solo lool di ñaan yàlla mën ñu dégg ak topp di leen wax ne ba tey ñu ngi ànd ak yéen ñu ngi ànd ak suñu jëwriñ Sadikh Ndiaye bokk ci daara Miftahoul Sahada bu nekk ci boppu kuréel gi waaye Miftahoul Sahada tamit doon na daara joo xam ne dafa lëmb lu bare lu ci mel ni daara yi nga xam ne moom jàngale alxuraan ak tout temps ki nga xam ne ñu ne ca daara ja ci rawate soxna yi nga xam ne ay jàmbaar lañu ñu paseef lañ ma leen ziaraat bu baax a baax soxna Ndeye Maguette Diop ma lay ziar soxna Nabou soxna Jamaan di leen ziar bu baax a baax ñooñu nga xam ne ci daara ji doon ay tout temps doon ñu bëgg Sëriñ Tuubaa doon ñu bëgg Sëriñ Saliou doon ñu paseef tamit ci liggéey bi soxna Mbayang Sakho dama ko fàtte soxna Fala Ndiaye maa lay ziar soxna yëpp xam naa su ma limee damay juum waaye ñooñu dafa nekk ñoo xam ne dalu ñoo bàyyi yaakaar naa moom dama koy bàyyee suñu borom rek mu mottali yéene gi incha allah suñu yaay jooju tan nabu ñu ngi koy ziaraat bu baax a baax jooju ñu lay wax sa dañuy kàddu ndaka la ngay tàggatoowee suñu kàddu gu mujj moom mooy li ma doon wax léegi rek ni léegi kilifa yi bu seen doom yi di dem daayira nañ xam fan lañ jokk léegi da nga gis ko xam ne dana la ci plaindre dara fekk na daayira ba mi dem moo ko teg fekk na daa dugg ci fu xam ne léegi nekkut ak sëñ képp koy dem ci moom te nga ñibbisi gënoo fonk say waajur nekkoo ci Sëñ Tuubaa te am nay daayira yoo xam ne dañuy mel ni ñu xam ne ñu ànd ak seen xel te loola
moom do yoon wi wala ngaa nekk ci sëñ bi dangay nekk say waajur loolu nañ ko bàyyi xel di soññiwaat nag gone yi ci gën a am pas-pas ci tegu ci yoonu siraatal mustaqiim ndax sëñ Tuubaa du jël ay jëli daanu am xel la nañ gën a fexe nañ gën a fonkaate seen diine ca topp njàng ba alxuraan xasida ca fonk ak taalibi loolu lañ rek dañuy soññ mbokki taalibi yëpp di ko soññ sama bopp nag ndax kenn du ko mokkal ak taalibi bu set nga am ci soññee ndax yéen sax da ngeen may soññ yéen tout tànk yi tax na jërëjëf ñu ngi sant ñëpp di sant Ginnaaw Raay yëpp di sant jullit yëpp di sant taalibi yëpp. macha allah jërëjëf am na solo amati na solo nag li ñuy wax rek yaakaar naa suñu biir wax ñu ngi koy banku saa su nekk muy waajur yi nañ fonk waajur yi ndax yaakaar naa kër jóg tege ci yoon siraatal mustaqiim amuloo lenn loo koy fay lu dul wéy ci ay ndigalam dox ci ay ndigalam nekk ci li nga xam ne moo gën ndax tamit dafa doon ndam nga jur sa doom mu nekk ci yoon li nga xam ne mooy yoon wi gën waaye tamit gàcce la ci waajur ñu sax rawuñu waaye xëy na nam nekk suñu borom la rek ñu tegu ci yoon bi waaye nag yaa suñu borom moo xam ku raw waaye tamit góorgóorlu da ciy baax jàppale waajur da ciy baax ndax jamono ji dafa doy waar yaa ngi gis lu nekk raw tamit suñu mbokk soxna yi yaa ngi gis ci réseaux sociaux yi lu nekk da ciy xew lu nekk da ciy am ñu moytu ko bu baax a baax te nga xam ne ñun ay soxna jaara lañ ñun ñooy yaay yi ñun ñooy tante yi ñun ñooy soxna yi kon faaw ñu góorgóorlu bu baax a baax xoolaat fu ñu teg suñu tànk bu baax a baax xoolaat ñi nga xam ne ñoom la ñu saafonteel ndax yaakaar naa ànd dafa jar a seet àndal tamit dafa jar a seet ñu bàyyi ci xel bu baax a baax di leen jaajëfalaat bu baax a baax ci seen ànd bi ngeen àndal seen émission diwaanu ndaw ñi di remercier bu baax a baax suñu caméraman waaye duñu fàtte tamit suñu maquilleuse bi nga xam ne moo fi jaar soxna Xadi Njaay taalibu Sëriñ Saliou boobu di ko ñaanal bu baax a baax di sant waa Ginnaaw Raay di leen jaajëfalaat bu baax a baax ci liggéey bu rafet bi nga xam ne yéen a koy amal ci biir gox bi di leen jaajëfalaat bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah يا